alxuraan laa lay waatal salaatul fatiha tey nga mujj ci live bi waaw léegi tey ngay mujj xam naa ni lu suma mbokk murit ci bëggoon dal na la non parce que tout le temps ñoo ma doon woo duma la nëbb ay numéro Amérique naan Kaliphone imam kan bu ko yëgal sa live ak Kaliphone ñun murit yi Kaliphone ma ne ko man kenn du ma wax ku ma yëgal sama live mais yow lu gars yi bëggoon moom yombalal nga leen ko yow may nga tànk si lu ndaw ok mënoo toog di fi ñëw ñu yaatal la ba ngay yaatu ngay dem si ay live ay nit di nu saaga ngay commentaire foofu di ñu naan sunu live ay góor jigéen ñoo fiy daje léegi del dem foofu nga bokk ci association boobu yàlla na la yàlla defal jàmm. non doof bi jël parole c'est bon sëñ Pape bu dee bëgg nga wax dara mu ngi noonu yéen ñëpp nag seen kanam yonent bi laa leen waatal fii dootu fi yëg sëñ Pape xaara tuuti yow yaay modérateur si kër gi ku fi mën a yégal ak man nekk fi ma bañ fee nekk bés boo ko fi yégalee tooñ nga ma man dëgg laay ànd ak nit booy ànd ak moom da ngay sincère. Plus de 1 an imam kan chaque jour du matin au soir bu ma gisee demande am rek dama koy lonk mu toog fii di wax ay kilifa diine naka su dul noonu ma xam ne gëm-gëmam la gëmul kilifa diine du ma ko ne wax dëgg fa yàlla war a wax ci kilifa diine kon damay nekk naa fekk nit ku ne da nga am gëm-gëm wax sa droit ma ko fi doon bàyyi mais boo demee bay traité man sama kër ay góor jigéen a fii ñëw nga koy dëggal te yow gisoo fi góor jigéen parce que man gisuma fi góor jigéen Pape Mbaye mu ngi nii di ma wax maa ngi koy wax mu ngi may dégg jàpp ma ni góor jigéen la parce que nit ki pour nga ne kii góor jigéen la day fekk nga mu tëdd ak moroomu góoram wala day écho baal ma rek pour man liñ ma jàngal lu keneen jàng sa problème la liñ ma yaree pour nga ne nit ki góor jigéen la faaw nga gis mu tëdd ak góor wala sax ku ma doy boo xam ne sama papa bu ñëwoon wax ma la ko wala sama yaay wala sama sœur bu ma doy mu ne ma kii fekk na ko góor mën naa sax gëm kooku ma xam ne góor jigéen la wala ma dégg audio wam fu muy waxantee góor di ko ne sunu laalante yi démb neex na wala neexut ma xam ne baatu Pape Mbaye la ma jàpp ne vraiment Pape Mbaye nekk nëbb na ma boppam góor jigéen la dootuma wax ak moom fii laa koy waxee mais nekku ko saa yu ñëwee sama panel yàlla nee na yonent bi nee na di jàngale parfois nag muy merloo ay nit ne maay bàjjanu góor jigéen yi maay papa góor jigéen yi loolu signifie pas góor jigéen la pourtant man ay nit ñu ngi taxaw di naan Kaliphone góor jigéen la chaque jour kon loolu signifie na Kaliphone góor jigéen la ay nit ñu ngi may solal ay yëre ay robb chaque jour est-ce que loolu signifie na Kaliphone góor jigéen la déedéet man bu ma taxawoon fii ne maay papaay góor jigéen yi maay góor jigéen bu mag bi loolu signifie wul Kaliphone góor jigéen la pour ngeen gëm ne Kaliphone góor jigéen la il faut ngeen gis Kaliphone nekk naa góor wala dem na marié góor wala dem na ci soirée sax góor jigéen yi sol ay mineek ay paccal ak ay xefal man foofu laa toogee nee naa leen barki démb Awa Balde sénégalaise la sénégalais yépp xam ko toog na ci live ne dem naa seeti ji Pape Cheikh Diallo ci kaso bi mu ngi ci jàmm mu ngi leen di nuyu kenn neewu ko Awa Balde lu tax nga dem seeti Pape Cheikh Diallo góor jigéen bi kenn ñëpp commentaire waaye def nga lu rafet waaye Awa Balde ana Pape Cheikh mbaa mu ngi ci jàmm waaye yàlla na génn loolu la sénégalais commentaire ñoom Viviane di ko seeti nee naa leen semaine bële ma gis ay animateur télé ak ay rajo biir Sénégal jël ay micro ne dañu doon sargal tey Pape Cheikh Diallo déggu leen benn sénégalais def ci débat te pourtant Pape Cheikh Diallo boobu gendarmerie bu Kër Massar ak justice sénégalaise dañu ko téye pour mbirub góor jigéen ak wàllu nit sida lan moo tax sénégalais xasuñu ko waxuñu ko Pape Mbaye bi gisuma ko mu fu mu wàllu sida gisuma góor jigéenam gisuma dara ñu bëgg naan damay ànd ak góor jigéen ñii di ànd ak góor jigéen yi kay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la ñu ngi ànd ak moom ñu ngi koy toog Sénégal nañu wax di bu ko kenn tudd donc man sama ànd ak Pape Mbaye bii sama sœur xam nañ ko nëbbuma leen ko te xasuñu ma si néew ma bul ànd ak Pape Mbaye sama doom Jeynaba bu ma ko waxee Pape Mbaye day ne tonton Pape Mbaye ku baax la macha allah dama ko bëgg moom bañul ma ànd ak Pape Mbaye sama soxna bu ma ko waxee mu ne Pape Mbaye daf may reetaan loo moom rek laa bëgg bañul ma ànd ak Pape Mbaye du beneen sénégalais bu toog ginnaaw Koupentoum mooy toog naan Kaliphone warut ànd ak Pape Mbaye tax ma bàyyi Pape Mbaye dama laa xam dama laa lijjanti dama laa demander sa avis ku may àndal ak ku ma dul àndal may ànd ak Pape Mbaye sama sœur di dund waxu ci dara lu ñaaw sama ñaari frère di dund musuñu ma wax bul ànd ak Pape Mbaye
sama sœur nekkaat Paris fii di gis chaque jour musuma ne bul ànd ak Pape Mbaye sama jabar musuma audio ne bul ànd ak Pape Mbaye sama doom musuma ne papa bul ànd ak Pape Mbaye may bëgg luy neex ay nit yi nekk ginnaaw waalo fole ne bul ànd ak Pape Mbaye ma ne duma ànd ak moom may ànd ak moom ba l'an 2550 bu ma amee doom nar ko tuddee Pape Mbaye dinaa ko tuddee lu ma ci góobe gar ko man je suis sincère envers sama nit lu nit wax si moom sama yoon nekku si ba ma gisal sama bët ma xam ne kii nag fii lay yem looluy dëgg wax naa ko sànq jàpp nañu 8 lesbiennes pourtant boo xoolee semaine passée seeni yaay yooyu ñoo doon toog naan Pape Mbaye bi ku bon la seeni ay nijaay ñooy naan Pape Mbaye ku bon la léegi mbaa dinañ toog ne ñooñu jàpp ñu bon lanu mais Mame Matar Gueye Jamra toogu fi woon di naan góor jigéen baaxut góor jigéen barki démb ba ñu jàppee doomam ci mbirub lesbienne ak drogue mbaa toog na fii naan sama doom dafa bon déggu leen ko dafa may patt bi bind na rek na lu yoon def diggéen mais dafa may patt bi warutoon may patt bi de waroon na takk rajo yi ne sama doom lesbienne bu bon la sama doom ndeke si drogue bi lay yëngu sama doom moo bon ak yées ndeke kii lay day def kii ñu xam ne kii lu muy xeex gëm na ko mais gëmu ko doomu jàmbur yi day wax bu baax day nekk à l'aise jël fauteuil góor jigéen ñi liste bi bu ma génnee liste bi bu ma génnee kii si la bokk góor jigéen ñi leen di dooleel gendarmerie jàpp doomam ci mbirub dorog jàpp doomam ci mbirub lesbienne gisuñu benn plateau invité ko mu dem toog daa di taxaw ne sénégalais yi sama doom dafa yées doonuwul baayam nañ ko rey na dem safara yàlla na bon déggu leen ko dafa may patt bi woote rek ne allo waaw salaamaaleykum waaw sama doom dégg naa gendarmerie jàpp nañ ko nañ def liggéey déedéet c'est trop court dafa waroon dal ci kaw doom bi comme ni muy dalee ci doomu jàmbur yi 8 xale yi jàpp tey ci mbirub lesbienne kenn ki mu ngi tudd Mame Diarra Fall am 23 ans ak ñeneen ñooñu seen yaay yi nañu génn takk rajo yeeg dugg ci TikTok bi dal seen doom yi xale bu jigéen bi barki démb ñu naan am na 15 far seeni yaay ñoo doon toog di gis ñun rek ñu saaga ak seeni nijaay ak seeni bàjjan di ñu ne ñun danoo bon nañu génn si TikTok bi ne seen doom a gën a yées seen doom a gën a bon mais duñ ko def de c'est-à-dire sénégalais moo mel noonu fii ak juróo rek keneen ki danga koy joxoñ pourtant bés bu ne ma wax leen ko gis nga nit boo ko jàppee joxoñ ko benn ñett yépp si yow lay dellu benn bi nga wax si Kaliphone ñett mu ngi si yow nekk sa njaboot benn bi Kaliphone ak a bon Kaliphone mooy ku bon Kaliphone mooy ku yées ñett yépp mu ngi ñëw ci yow ne benn bi nga wax si Kaliphone ñett yi mu ngi sa njaboot Pape Mbaye bi nit ku ko gën xol ci kaw suuf gisuma ko nit ku ko gën a maandu gisuma ko du wax waxu nit mais nit ku wax si moom siifal la ba nga rëcc loo doon waxee si moom parce que day xeex buy xeex nag naan tey laa lay langal langage góor jigéen tey laa lay won yëre wubi wi tey la mais xeex la c'est une façon de parler c'est une façon de communiquer pour nga gën a tiit pour mu gën a xasaw mais amagul Sénégal bu nekk si monde entier bu ko bett guma góor wala gis ko soirée góor jigéen ba foto ko andil leen ñu ku ko bett Amérique soirée góor jigéen nga vidéol ñu ko andil ñu ko ku ko gis Dubaï mu ànd góor dugg ci hôtel andil ñu ko ku ko gis Amérique mu lonkonte góor takk jaaro andil ñu ko Pape Mbaye bu ngeen ko gisee si ay xew ngeen di koy gis ay jigéen wër ko muy taasu ñu koy may xaalis loolu mais signifie pas ki góor jigéen la donc loolu laa si bëggoon a dolli Imam Kane kër gi fii moom mën nga commentaire mën nga seetaan mais fii moom yëg fi moom licence nañ la fii pour yëg fi te it c'est fini et puis c'est définitif du pour 1 mois du pour 2 mois c'est définitif nga dem nga bokk ji association bon xol ñi nga xam ne kali da leen fi tere ak bloqué leen ñuy dem takk rajo yi di siisu xanaa xamoon ñiy toog ci TikTok bi yëpp Kaliphone dañ fi doon ñëw ma ne leen seen tànk bu mu tegote fii ñu dem meri ñu mer parce que man damay ànd ak yow ci dëgg boo wàccee yoon bi du ma la may deuxième sens parce que ce deuxième sens mën na fekk loo may fexel loo xam ne danga may jàpp nga rey ma la ni ma la téewee def la ni Jomaay Fay téewee ma noonu def ma ni Jomaay Fay mais du ma la def ni Jomaay Fay nga bëgg ma def ni Yaawur Jaal jamais ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd si dëgg maag Pape Mbaye sunu ànd bi yàgg na yàggul te incha allah du ngeen gis lu tooy parce que moom defuma benn Yaawur Jaal mu teg boppam Jomaay Fay
fi mu teg boppam la ma teg man it fi ma teg sama bopp ma teg ko respect fuñ may saagaa du fa dugg wala fuñ may saagaa du ñëw di ma ko wax man it fuñ koy saagaa du ma fa dugg du ma ko tuutil nit da ngay mën sa nit man noonu laay jàppeek nit te ñi ma jàppanteel boobu ba léegi mosul yàqu man ku yàqu rek yaa ma def ma dégagé la après nga mer man nit mooy ñëw jàppanteeg man def ma geste ma xam ne geste bee ngi nii naan c'est-à-dire ay nit woole naan woy may ko ma ne ko yàlla tere man doo ma defaat benn yoon nga may def du ma la may chance mais ñoom te dëgg de man du ma may kenn chance ku la def benn yoon bu la jàppee beneen bi la lay rey comme yàlla ubbi na say gët nag ba moom ba mu won la kii def na la ay booy xaar mu def la beneen sëñ Pape siifal ok. man de fi mu nekk dama am lu ma doy sëkk sàll ngaa sama wëlisi moo fees dell ba sama bagage yi des fi mu ne bagage yu bari Dubaay laa koy bàyyi fi mu nekk de ci hôtel bi xam naa housekeeping bi suba dina kontaan maa ngi fii bàyyi lu baree bari ndax xam sama bagage ya bari may jënd rek. te doo joxe adresse bi yenn nit ñi nekk Dubaay xaw a sonn loolu. jël si ankay gars yi am na ñu nekk Dubaay sonn de sëñ bi joxe la adresse bi rek. bàyyi ma bàyyi ko fii. mën nañ la seen liggéey nag. baax na wóorul kenn du ma seet si xëy di ma jin viol naan ma dama ko tëddee wala dama ko làmbaatu te boobaa noonu dañ naan dëgg la dañ naan mbaay ba ma woowee ne ma kaay jël si bagage yi dama ñëw mu làmb sama wen bu dee góor mu ne mu làmb sama xuur yi nit ñi jóg naan ndakate Dubaay loolu la fay def rek merci xaar ma bàyyi ko fii ñekki ak Bangladesh waaw waaye maa ngi ñuux rek yàlla baax na yàlla mën na maa suturaal dama tàyyi dama bëgg di jënd ma ni Imam Kali baal ko dimbali ma rek ngir yàlla nga baal ko parce que imam wirul imam dafa dof ndax manqué weesuwul ngay wër ci laay fi suba ngoon guddeeg bëccëg fu ne ñu lay toroxal yow ibaadu yu am valeur yi sax wax naa leen ko ma ne ko ibaadu yu am valeur yi sax ni ngay defee ibaadu yi duñ ko defee waaw waaye Imam Kane daal mi ngi nii man nag su ma sañoon nga yërëm ko sàll ngaari te yàlla rek tax nga baal ko nga xam naa ne moom live bi moom poqaleeru bi mu fii poqaleeru amul ko feneen de ñëw poqaleeru naan tuub xam de xaw ma foo koy tuubatee yow live boo yéeg sa ndong laan ci suuf waaw live boo yéeg soo commencé ñu saaga la ba pare wàcce sa ndong li ci suuf live bii rek ngay yéeg wax fi lu la neex doo gis ku la saaga ngay buur di bummi poqaleeru di raay sa sikkim boobu mel ni geenu ciili waaw ndakate nii daal lay wax ci nit ñee foo yow ndakate li ngay ñëw fii di ambiance ñun yëpp yaa ngay dem duñu yàq naan ñu góor jigéen ay imam yaa foo nag ay imam man nga naan góor jigéen yaa ilaha illallah imam ay man teemaa yuuxu imam man nga naan góor jigéen yow imam ba pare saaga ma ndey la ilaha illallah imam kan man ngay saaga ndey tapit ay yow imam kan man ngay saaga ndey la ilaha illallah ay man lii di sama gàcce gu réy gii ma ibaadu yi teg ak ñi ma leen bëggee naan ibaadu yéen ibaadu yi imam kan ngeen yónni ci man imam yaa ma def nii imam yaa ma toroxal imam yaa xawi sama sutura ak ni yàlla ne nañ suturaalante imam nga ñëw xawi sama sutura di ma wuññi naan pambaay góor jigéen laa ilaha illallah salaamun xawlan min rabbir rahim laa xawla wala quwwata illa billah ay man teemaa yuuxu wala dama de war a def taatu neen ay man imam xanaa dama war a def taatu neen wan la juutu la imam ñii tojal la ay imam kan yaa ma tooñ nag imam yaa dëgg sama xol bi imam yaa ma toroxal imam man ngay jiin góor jigéen laa ilaha illallah ay waay génn leen waaye imam bi toroxal na ma ak ni ma la bëggee imam kan ay man teemaa yuuxu am naa lu ma metti de
imaam toroxal nga ma àddina bépp dinañ xam ne toroxal nga ma dinaa jooy lii 1 an imaam dinaa jooy fi mu nekk nii tukki bee tax mënumaa jooy waaye imaam jooyloo nga ma imaam laal nga sama xol imaam laal nga sama xëtër bi imaam toroxal nga ma imaam tuub ay imaam lii lu ko jar soo nammee guwaanaa bi la Salam Diallo daan tëggal ñëwal ma tëggal la ko imaam soo nammee lëmbal wala musóoru yi may musóoru moom nga mënatul def ah dégg naa da nga daan musóoru boo mënatul musóoru kay ñëwal ah fii nit mën na ne changé na ba mu yàgg mu ñëwaat man maa ngi nii ibaadu laa woon léegi gajangeer laa ah dëkk bi da ngay changé ka changé waat ah imaam yaa ma toroxal oh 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 les filles oh les ibaadu sortez imaam toroxal na ma sortez waru per ma ngoone sortez si vous sortez mais je vous dis sortez imaam toroxal na ma doxatuma nag wëlis wi laay tëj nii dégg ngeen bala ngeen di capturer naan Mbaye dalay doxat wëlis wee naan tuut xam naa leen sortez oh laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ay waay imaam xoolal daal li maa ngi ko fi bàyyi imaam kan jàll tukulóor ay imaam bu ma la làngalee li ma xam ci yow lépp ay bu ma ko waxee imaam li ma dégg ci yow lépp ay bu ma ko waxee imaam génnal ci man bu ma la làngalee imaam bu ma la làngalee ay bu ma la làngalee nga xam ne làngal nañ la de imaam ñi nga daan jëflanteel samay xarit lañ de wax nañ ma say dossier imaam rek leen nga bàyyi ñu comme kay yow yëfi ci dof la ne xiir di wër ci laay fi di def yëfi dof ak di yéeg ñu lay toroxal ak di wàcce ah imaam génnal ci man ñu génn ci Kaliphone ñaanal naa la nag Kali nee na baal wa ñaan naa Kali moom nee na baal ah kon nag bàyyi ñoog suñu panel dama xamul sax panelu góor jigéen lu ci yoonu ibaadu yow nee nga ñun ay góor jigéen lañ kay te góor jigéen nee ngeen fu mu dëgg tànkam ñeen fukki guddi soo jullee yàlla du la nangul soo ñaanee yàlla du la nangul léegi kay yéen bàyyi leen ñu ngeen toppatoo seen soxla wax dëgg yàlla ah sa yoon nekkul ci ñun génn fi nag nga dem toppatoo sox fii moom xam naa ne moom di nga jooy ba wadd ndax live bii ngay wër ambiance bi am fii amul fenn ci àddina toog bi ngay toog fii di jeegu def sa sikkim mel ni cottal gëléem yée imaam di nga ko namm di nga ñu namm de di nga ñu namm nag di nga ñu namm de ndax nag sàll ngaari du waxantu lam toor de buru gede ca dombe ju gànnaar waaw yow ñii dañ fee ñëw indem waa lem fii maa ngi ñëw ci yéen may leen ma woo ñii gaaw ñëw indil ma ñu ñëw jël sama bagage yi yeah come on guys hello excuse me I just called to want somebody to pick up my luggage. He's coming, sir, yeah? Okay, please, because I'm going to the airport now. Sure. Thank you so much. dëgg yàlla ngay def tuun gu xasaw noonu naa ma sis kamit gaawal gaaw imaam man day mënumaa sori ci yow ndax sama mbokk ibaadu nga waaye affaire bi garaaw na de waaw laa ilaaha illallah tey bu ma ratee sama avion bi tey imaam tooñ nga Kaliphone te nit du tooñ nawleem imaam nag tooñkat nga waaw yow imaamu tooñkat nga waaw imaamu tooñkat nga te tooñ baaxul te yow dangaa bëgg di tooñ imaam waaw man nag mënumaa sori ci yow ndax foofu fa dëgg yàlla am naa tuuti cofeel ci yow waaw duma fen de
am naa tuuti cofeel ci yow dama laa bëgg waaw sama xarit nga mënumaa sori ci yow waaw tey moom su doon man maa la yàq amul problème waaye yow yaa dem di ñu yàq garaawul te yow xam nga ne Kaliphone noonu la bëggee ndax Kaliphone Sall saa bu live amee danaan bàyyi yéegalal imaam ni mu ko waxee rek noonu la waaw kër tarixa yii tey dañuy zibile yow bésu màggal ñu toroxal la yow bésu màggal nga topp nit ñi la jël nit ñi wët naan leen màggal baaxul màggal bi daala yow de màggalu ren gi dal na sa kaw yaa ilaha illallah imaam màggalu ren gi dal na sa kaw de dootoo ko defati de te nag ñun duñu wax waxeet waaw wax ba pare ñëw dindiwaat ko demal rek nga dem wuti ji ci yeneen panel yi nga làng ambiance panel bi mooy panel bi ñu naan sénégalais bu leen ko seetaan te ñi naan sénégalais bu leen ko seetaan ñoom dañuy seetaan panel bi mooy panel bi nga xam ne ñëpp ñoo xam ne ñu ngi toog di ñu saaga rek ku ci nekk am nga faux compte boo xam ne bu ñu taalee da ngay ñëw toog seetaan ñu panel bi mooy panel bi nga xam ne képp kuñ fi bloqué tabaar fakal la macha allah am nga lu la metti waaw ndax fii lay xoyamee dëkk bi ñoo ñuy wër dëkk bi ñoo ñuy wër soi-disant Kaliphone Sall bii ak soi-disant Pape Mbaye mii moom la réew miy wër barke alxuraanu karim ñun ñii lañ topp ñun ñoo leen di daaneel ñoo leen di jox li ñu bëgg ñoo leen di bégal parce que su suñu mbégte ñoom ci la ñuy profité di bég waaw suñu mbégte ñun ak ci sañu jàmm ñoom ci la ñuy profité di bég di amaale jàmm di dindi seeni naqar ak seeni stress waaw yow nag tabaar fakal la boo jógee def sa taxi boobu di yuuxu mel ni kolosu église imaam sa taxi bi buy yuuxu mel ni kolosu église naan peng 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 te nga ne jullit nga sa taxi bi bu client amee noonu la lay def peng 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 laa ilaaha illallaah te kat noonu la yaawee bopp su may sàggan avion bi di ma fi bàyyi xaaral ma contrôlé waale li may def même ma boros sama gémmiñ gi ndax dama doon lekk imaam kan ak a bon imaam kan ay ok dinañ si ñëwaat le temps sëñ Pape di brosso donc yéen ñi seetaan live bi comme ni ngeen ko gisee lii nga xam ne taf nañ ko mooy Lemfi saa su ne ñu wax leen ko waxaat nag du bëri wax mais dafa fekk ne rek Lemfi dafa di ne loo xamante ni lu tarkala la loo xam ne dafa baax ci suñuy mbokk yi moodu ak suñuy jigéen ñi faatu yi yow mi nekk Amérique wala nga nekk fii ci Europe wala sax booru Canada bu dee téléchargé go li nga xam ne mooy application Lemfi mën nga ko téléchargé sa téléphone ndax ñi ko jot a téléchargé nii moom macha allah sant nañu bu baax a baax ndax bu njëkk ba kat yeneen application yi la ñu amoon seeni téléphone application yoo xam ne boo nekkee bitim réew di yónnee xaalis Sénégal mu saf sàpp si yow métti lool waaye Lemfi loolu la xam moo tax mu ñëw andi leen application pour yombal leen xaalis bi gis ngeen ko pour yónnee xaalis bi. wax nañ leen ko envoyer de l'argent sans frais vers l'Afrique waaw c'est possible mais nag c'est avec Lemfi bu dee yaa ngi fii booru Europe nga yónnee rek lu toll ni 100 euros Lemfi daal di lay may 15 euros waaw Lemfi moo lay may 15 euros boo yónnee rek 100 euros ak li ko ëpp nga nekk booru Amérique nga yónnee $100 Lemfi yónnee la li nga xam ne mooy $20 daal di la koy may. donc encore une fois yow mi nekk bitim réew looy xaar bu dee da nga yor Android da ngay dem sa Google Play wala bu dee da nga yor iPhone nga dem sa Play Store nga daal di télécharger Lemfi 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 c'est simple boo ko télécharger rek incha allah nga daal di topp instruction yi mooy lan sa tur sa sant sa adresse ak yooyu bu ko defee am na fu mu lay laaj code promo bu la neexee nga bind Kaliphone wala Mbaaya. loolu day tax waa Lemfi mën a xam ne kii bu duggee Lemfi Kaliphone a tax wala kii bu duggee Lemfi Mbaaya moo tax donc yéen ñi suñuy soppe yi nekk ci àdduna bi yépp rawatina Amérique wala Europe wala fële ca booru Canada bu ngeen télécharger Lemfi ndax ñu la tax Lemfi wax nañ ñu ko kon kontaan nañu si yéen jërë ngeen jëf gis nañ ne yéen ñu si bari
télécharge ngeen lem fi ndax lan Kaliphone moo leen neex ndax lan Mbaye moo leen neex donc encore une fois yéen ñi nekk Amérique nga xam ne ñun rek ngeen di topp muy góor di jigéen suñu mbokku Gambien yi macha allah ak sénégalais yi macha allah télécharger leen lem fi ndax ñun waaw parce que nag sot nag dompat sax daf see bokk donc xam ngeen ne ñun lem fi rek la ñuy topp pourquoi pas yéen tamit ngeen ne comme Kaliphone lem fi lay topp ñun it lem fi la ñuy topp gis naa ñu bëri télécharger lañ ko sax di ma ko yónnee sama WhatsApp naan Kali yaa tax ma télécharger lem fi ñi nekk Espagne ñi nekk France ak ba ci Amérique macha allah donc yéen ñi nekk Canada gisaguma seen capture donc télécharge leen lem fi ngeen yónnee ma ko fii bu ko defee yéen xam ngeen xoola seen numéro lay enregistré di bëggee ak yéen ñi nekk Canada ñi nekk France moom ñu ngi koy def ba mu baax di ma ko yónnee ak ñi nekk Italie ak ñi nga xam ne ñoo nekk booru Amérique yi ñu ngi koy def ak Espagne macha allah gis naa numéro 34 yi di ma ko yónnee donc ku ma ko mujjee yónnee mu ngi tudd Doura mu ngi fii ci France Haalpulaar la mu ne Kaliphone téléchargé naa lem fi bi nii la ak nii ma ne ko waaw noonu la. donc mu ngi noonu am na ñoo xam ne tamit parfois duñu comprendre dañ may woo di ma laaj ma jox leen numéro téléphone bi nga xam ne boo si amee quelques erreurs yoo comprendrewul mën nga jokkoo ak waa lem fi yow mi nekk Maroc mën nga ko télécharger pour le moment Amérique nga ko mën a télécharger ak ay Angleterre ak Canada ak fii ci Europe bu ne Europe France yaa ngi ci biir Espagne yaa ngi ci biir Italie yaa ngi ci biir nee naa la yomb na da ngay jël sa téléphone rek nga bind lem fi bu ko defee boo ko télécharger nga topp instruction yi rek boo yónnee xaalis Sénégal nga daal di koy yónnee ki nga koy yónnee foofu mu ngi koy récupérer jee si Wave wala ci Orange Money yi parce que di nga jékki-jékki naan waa Kaliphone Sénégal amul lem fii fan lay jëlee sama yaay xaalis bi boo toogee bitim réew nga yónnee sa yaay xaalis bi Sénégal point Wave bu mu dem daf ko fay retirer point Orange Money bu mu dem daf ko fay retirer kon xanaa ni yomb na donc télécharger leen lem fi daal moo ëpp doole ak lem fi sénégalais nekk si diaspora bi ñoom ñëpp seen coono jeex na bu ñu yónnee xaalis rawatina ñi nga xam ne dañuy tabax tarkalla weer bu nañu yónnee maçon donc jaarale leen seen xaalis si lem fi di ngeen gis la différence entre fi ngeen doon jaarale seen xaalis ak lem fi di ngeen xam ne yéex ngeen a télécharger lem fi xam nga ñun ñëwuñu fii di leen di jox ay fausse information si live yi donc dañu ñëw tamit di leen wax ni que lem fi mooy le meilleur fekk nekkul le meilleur donc ñun buñ leen waxee rek chaque jour comme luñ leen di waxee quali preuve luñ leen àndal xam ngeen ni tarkalla donc encore une fois lem fi rek la ñuy topp lem fi rek la ñuy topp donc mu ngi noonu donc sama jigéen Fouta Tampi maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may wér yàlla ko kàttanal ko mais bëgg naa ñi nga xam ne ñoom rek la doon topp fan yi ak waa timam yooyu nañ def benn cagnotte rek lijjantil ko benn 2 millions 3 millions rek du dëgg parce que nit ki nag bu toogee en plein live devant tout le monde mu ne jox naa la sama bakkan jox naa la aadiye ku la nar a rey kooku war a ko gën a gore wax dëgg fa yàlla donc faxasu leen jóg leen à partir de suba taal leen seen live même bu dee 30 minutes ngeen defaral ko benn cagnotte dimbali ko mu faju mu wér ak jàmm man bu ma amee as tuut li ma ko may dinaa ko may ci suuf te yàlla tax donc tamit nañu wante dëgg yàlla dëgg la bëgg ni ko Kaliphone mënee rek yéen it mënee ngeen ko noonu te yàlla dogal na ni kii muy naan day topp moom rek la bëgg kooku bu wootee rek kooku bari na ay taalibe ñun ñëpp dinañ def ndax moom donc acca na ca gaaw kon suba gaaw taal leen seen live mu ñëw foofu mu yëg ngeen jàppale ko te yàlla tax nit bu la yëgee da nga koy yëg nit bu la nekkalee ci naaj bi da nga koy nekkal ci keer gi bu ko defee nag mu daal di safe du dëgg donc comme Fouta Tampi taxaw nañ ne ñëpp diw mooy sama yaay mooy sama sëriñ mooy sama àdduna ak lu ci biir photo profil TikTok sax kooku laa fa def mooy sama lépp moo changé sama vie donc kooku bu ko bàyyi Fouta Tampi jigéen la ngay jigéen defaral ko kañet suba incha allah bu ko defee mu ngi noonu waaw may ma kii attends ma bloqué ko gaaw animu da ngeen gaaw ci miit nag vraiment am na ko ngeen miit de attends kan moo ko miit défenseur yaa ko miit baal ma kooku bu ko miit xaaral ma jël ko ci kaw attends oh là là ok maa ngi koy gis miis la tudd boo ko miitee day toog ci kaw te gis naa dafa abonné gis nga ko xaaral ma bloqué ko ndànk ok miis jërëjëf ok nii la bloqué naa ko gis naa ko jërëjëf défenseur ba nga ko miitee day toog ci kaw di seetaan mais après bloqué naa ko mu dem man amu problème te gis naa dafa abonné du dëgg ok nee nga damaa bon xol bëgguma ngay seetaan ko bon xol nag wax dëgg fa yàlla du dëgg défenseur kon xam nga ni gis naa ko ok ñooñu boo leen miit ñooñu doo leen miit comme damaa bon xol. waaw looy seetaanee ko bon xol bay abonné ci moom fu mu ne nii ni ma ko bloqué nii day ne wuy sama ndey day daw wuti ji beneen abonné an wala dugg foo continue toog di seetaan jooy ba wadd noonu la fa demee nag àdduna amul solo man fu mu ne nii xoola Kaliphone ku ko saaga wala wax ko leneen rek sa xol a nekk